lu mu deful ci ësal ah day mel ni lu mu tële ndaxam mën na ko mais ësal lu ca bokkul rek lu mu ca décidé wul loola du nekk Cheikh Tidiane yàlla dogalul ci moom ñaar ca ësal mënu koo tax a fen mënu koo tax a ragal waxuma keneen kon lam wax ni ca la yiw ne ku yebbu dabu ca yiw te lii nuy waxtaane ci la yiw ne ñaareel ba itam ki lay tax a jariñoo yiw xam nga si ay dañuy def loo xam ni bu ñu ko jëkke woon ci Abubakar ak Omar ak Ousmane ba ci Aliyu duñu neex a jam xanaa leen matu la yokk baat yi yóbbaale na ko matu la yokk baat yu jëkk yi yóbbaale na yokk gi xanaa loolu lañ leen wax mooy lan si ay fi mu nekk bu ñuy nodd bu ñu ne allahu akbar ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah nee nañu ku ca boolewul ni wa ashadu anna aliyan wasiyullahi wa anna hasanan wa usaynan waliyullah ñu ni loolu ku ko ca boolewul amoo nodd dañoo teengal waaye ki nga xam ni boo ko reconnaîtreul dootuñu nangu sa julli xamoo bu turam mënta dugg ci noddit yéene ja war koo dugal déggu leen wax de dégg ngeen li ma wax si ay dañu naa ku nodd te neewoo Aliyu ndénkaaneel yonent bi neewoo Useynu wàlliyu la amoo julli ma ni loolu nag reconnaissance boobu bu ñu ko xeebawuloon Abubakar ak Omar ak Ousmane xanaa tàmbalee ko ci ñoom ba ci ñoom xamoo dindi ko di solo ñaareel ba it ñàkk a tudd wàlliyu Useynu ak kii ashadu anna muhammad rasulullah ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah boo ko xisee wax matatul nga naa amantu bi salaati gëm naa julli wa amantu bi sakaati gëm naa asaka wa amantu bi sawmi gëm naa koor boo waxee ñaar yooyu rek yañ ma kulaasin maani ca ngay dem ba nodd bañ a tudd sa wàlliyu nodd gi yóbbaale ko waaye bu dul woon loolu dinaa xaw a man ni nodd nangul yàlla ak yontu yàlla Mamadu gàntul Seex Tijaan billahi doo am julli kon boo ko mënta dugal ci nodd gi yéene dugal ko ki lay xañ julli ci julli gi la ki nga xam ne ñàkk koo reconnaître ci la yàllay gerde sa julli la kon boo noddatul tudd ko it na ko xol bi fas looloo tax waxtaane ko di farata damaa jekki fan ye baag ma ni siyaa yi bu ñu teengalul woon dootuma leen wax dara ndax am na loo xam ni jukki ko baaxul am na loo xam ne boo loo jukki ko jukki nga la nga joo Seex Tijaan Si lépp lu jullit jukki ko ca jukki na njullit la mu joon ca saaku ba jukki na ko te yëgu ko dama wax naa waa Ndakaaru barki démb gàmm goo xam waa këram a ko présidé ma faali Jóob mi koy kondir ma fanaan ca ma wax ca baat bu garaaw man leen mu ngi nii di ma dégg fekk ñu doon ma laaj fa ilayka bii Matar Baboo ngi toog ma di ca dem ak ñoom ma ni leen li tax ma ragal ko te moom laa gën a ragal ci xalifa moom laa gën a ragal ci cheikh moom laa gën a ragal ci yontu yàlla Mamadu moom Cheikh Tidiane Sy ñu ne ma lu tax ma ni leen
yoon ñett ñooñu bu ñu may dàq ba séen ma ci gannaaw seex dëpp te bu ma seex dàqee kenn du ma ci fat xanaa leen ku ma cay laabiri da ngay ñëw ba lonk ci sama loxo dikk ni seex tin ma ci waaye fat ma doo ko ñime kon ku leen ragal ñime seex yu sabbiwuni bil baax di kulla musabbihin dal di dikk moo tax di ko waxtaane farata la islaaman waxuma nag faf adratan mais ku ko manan di ko waxtaane ci lislaam bi ndax jullit du ko yey yéefar du ko yey Seex Tijaan jullit du ko yey yéefar du ko yey waaw ki jullit dul yey yéefar di ko yey boo bëggee dund sa dund di dundandoo moom te doo dund ci dundinam foo jëm Seex Tijaan si mële hee ah billaay dafa loru na Seex loru na nattu bi ko yàlla nattu metti na ubbi nit ci biiri dof ah waaye loolu metti na waay dafa loru lor yi mu loru nag dafa metti ubbi nit ci biiri dof billaay mooy nattu te loolu la ko yàlla def yàlla rek ka ñime loolu te dara taxul mu def fa ko lu dul bañ ku ko yey parce que aalam bi bu ci dul indi nit koo xam day jékki ba siiw te du yéene xamoo ki ñëpp jot te kenn publicité wu ko yàllaa ko yéene Seex Tijaan làqu bu ko doon tax kenn dootu ko tudd Moustarchidina du mel ni yàlla day bañ ku ko yey te bu sàkkul ci yontu yàlla Muhammadu samp ci aalam bi ñépp yëgandoo ko mu def ci moom loo xam ni nit du ko yey bu taxawee ñun tribunal bu ne fala nas'alanna lasina ursila ilayhi wala nas'alanna almursalina wala naqussannahum bi ilmin wa ma kunna gaayibin yàlla ne bu bis baa danaa laaj missionnaire yi laaj ña ñu leen missionné moo tax bu noon fala nas'alanna al anbiya ñu xam ni ab yonent bu faatoo jaani nit ñi wàcc waaye wa ma kunna mu'azzabina hatta nab'asa rasulan yàlla nee na duma nit te yebaluma sama lay programme ko def ci moom loo xam ni dana ma mat dono wuutuma ci suuf ndax xajuma fi maa ko bind nag Abdou Diouf bi mu xajul Tiwaawal préfet la fi indi noonu la Cheikh Tidiane mel ci temps te yontu yàlla Muhammadu yiliful ci siècle bi ku ko patronné moom Cheikh Tidiane si te woy na ko li man antami in lam yakun li janaabihi bi man aqtadi in lam yakun bi abi bakri xalifa Babacar rekk la mën a roy
te bi yàlla bëggee ma roy ko la ko yar bu mu yarul kenn waaye bu yaram desan sax mu am soxla comme kilifa mënta ñàkk te yàlla dafa fiir ci yàllaam ji bokku ne mu wutal la kilifa loolu moo tax mu wutal ma kilifa te man nag ku ma yar da muy gën a yaru mu yar sëriñ Babacar yar bu kenn yaruwul may tàng ci yaram bu dul xalifa nag ku dul man man sooy boo nga tàng ci man waaye mënatuma tàng ci beneen ndaa fees naa ba noppi bi man aqtadi in lam yakun bi abi bakri kon nag ki yàlla ki te gis nga seen maam xalifa mbindeef moo ci gën a yaru mbindeef laa wax mbindeef xalifa ci gën a yaru daraja yonent yàlla Mamadou waaye yonent bi dina dëng mu ëllëg di yéem yaru Sëriñ Babacar yaru na ci lu mu yaruwul moom te moom la yàlla ni complété nga yar parce que ki yaru ci li dagan yaru ci li araam mënatoo koo tuusi xalifa Babacar ñëw nag yaru ci li dagan yaru ci li araam daw ñaar yëpp daa daw lu dagan daw lu araam sol laa fa tey ëllëg bone kaare gannaaw ëllëg benn Yuusuf gannaawaati ëllëg dégg nga mbaxana yooyu aay na est-ce que aay na sariya sëriñ Babacar yaru ba sédd mbaxana ni feeg bone kaare ngi tege ci comptoir duma ko doge wóllëre foto boo dem fukki mbaxanaa nga ci Babacar si rek kay mel na mbaxana seer ne gannaaw nag maa ngi roy nu ma ko naa baal ma dabi diw fu ma jëmati bi man aqtadi in lam yakun bi abi bakri sama sëriñ benn la sama royukaay benn la mooy Muhammad mooy sëriñ Babacar moo tax boo ko seetee ak ni mu tagge seex day mel ni fukki wax déedéet kenn kuy sàkk ci boppam di dëj yonent bee sàkk ci boppam rek di doose seekal bu ne mu génne ci boppam fatan asa mahmudan wa mata muhammadan moo tax sëriñ Babacar yar jaaxal na ci ñépp moo tax bi mu réewee ci Sénégal ku fi amatew tagg muy tuuma déggoo li ma wax sëriñ Babacar ni mu yaroo bu Sénégal dee wax ba réewal ko réewal googu fu ne mu di fi testé si ndax dafa bañ lu bon lu ma def nit ñi lu ma def nangam xalifa bu la daan gis te gisu la tiit boo ko jëwee mu naqari ko boo ko baax mu metti ko mu nekk ci ba mujj mu woo sëtu Cheikh woo waa kër Cheikh Omar woo waa kër Maodo ni leen lu ma def diine fi nekk ak tarixaa ko bokk wax mi leen ma lu ma ci juum ma tuubal leen ko fii ñu ni ko añ nga midi nga sotti génn ni réew na mu ni kon nag naa fi jóg dagg dundam dem fii ku fi amatew tàgg sax muy tuuma ku yaroo noonu foo réew ba dem moo tax bi man aqtadi in lam yakun bi abi bakri ku ma fi roy amatul kon nag xalaala ki jawwul qalbi yaa tayra xubbihi yow piccum cofeel mi jaw yu sëriñ Babacar lii bëri na maf du la fil jaxaay du la fil fa bii di bi xayrin wasfiri at adda tayri
nee na xol bu sopp xalifa yàlla dootul liir kayeem sunu dossier yi yàlla takk na ko bu yàgg de denc dootu ko vérifier mukk sàllaw léegi dama toog ba yàgg ma toog ci sama ruq boobu sama dend sama wanag di xalaat sama digganteeg yàlla ak sama melo ba yàgg ma ni lu ci sama yoon bu doon maag yàlla rek dooti ni mais yàlla mi ma bind xam sama doyadi gi mu baaxe ma bu fuñ ma tudd xel ña fa toog ñëpp ci xalifa lay dellu bu ma doon toroxal du ko ci fekk ma mujj rekk ni kon naruma toroxal yàlla ni mu yare xalifa wëlbati ku may ma ko ba géew bu ma teew tey xel ya dem ci sëriñ Babacar Si mu baaxe ma ba wóor na ma ni xalifaa ngi nii mais dama mujj bërki démb ca ngajaga dama mujj di ko balu parce que dama ubbi sayfi bi fotoom nekk ci bopp bi ma koy ubbee bu may tëj sayfi bi seex a nekk ca tëj ga ma ubbi ko rek sama xel xam ni seexañ ci biir ma yàkkamti ba laf góor gi di xooli seex dama mujj ni ko nga baal ma loolu maa ngi ko ci sant ndax su ma wëccën ci huwa ma réer kon baaxe gi ma baaxe ba moom mii mënatuma koo teewlu ngir Cheikh Tidiane waaw ñu ko nettalee keroog fee ci waxtaanu Mansour wa ci Géejawaay waaw ci kër sëñ Ali ko fay Ali Cissé waaw ngay wax kër sëñ Babacar Si keroog ba mu faatoo waaw ñu tëral ko ci kaw course bàmmeel yàlla dogal Serigne Cheikh wax ñam wax ñu dugal ko ci biir ñu sul maasale ñëpp dëtt nga des fa di ko joxal bi ne ko yaa tax amatuma bàyyi awma ndijaay yaa tax awma yaay yaa tax awma ki tey ñàkk naa ñett yooyu yëpp léegi nag sanc bi tuxu wóorul wax ma fan la ku la doon ma dem fa ndax sanc tuxu wóorul loolu daal ku ci saxal dem daa xam ni góor gi am na njariñ waaw mu won ma Serigne Cheikh ba won ma faf kartaabalu tariqa bi kartaabalu tariqa bi la ñu indi tegal ma ni ma sirru yi ci tariqa bi yépp a ngi ci te booba maasaar na asmauhu ramzan li kulli xaqatin wa kiyaani borom woyagu ko ni ma it dinga ci woy billahi xalifa Babacar Si ne ma di nga ko woyi ci rajo yi joxoñ ma benn rajo la ca gën a yéeme mooy poste rajo bi may joxoñ bufe bi mu nekk ci néegu kaas kare ba ñu tabax dëpp cam ñax la at mi mu matalee seex ñëw kër jëmb laa fàttali ko gént bi te ci néegu kaas kare la seex génn moo tax ku ma yónni ma dem xee bu ma kenn mere waaye moom ñaanuma yàlla wuruj ko ñaanuma yàlla it mu dend kenn ci sama xol bi ndax kon ma war xalifa mënuma ko ku ma yónni nag ma dem waaye ku may mere dégg ma looloo tax sax sama dox bareetul ndax bëgguma tàmmal nit lu wérul ci man ma faf xaar ko fa mu ma dëjee su ko defee rek dem nañu ci bee bi mu nekkee ci kaso bi yàlla won ma benn tabala boo xam ni
Afrique xañ nañ ci Afrique ma ñëw fekk ñu ngi ci bind ay tur juuyale ko ma ni moo tabale ji nga xam lu yàlla bind xaj na ci te mu ne ci ëtt Seex Tijaan bi man de li ma jaaxal mooy ëtt bi ni mu xate ak tabale ji ku ne mën nga cee toog ñun ma lu yàlla bind xaj na ci ndax yonent yi ngay dégg yëpp ñuy téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni ñeent man ko waaw ñu ni ma kenn ku ci nekk tur wala yàlla yóbboo ñu ngi ko bind ci tabale ji donale ko Seex Tijaan si ni yëkkat ab galen nii jox ma ni ma am tëggal ko ma jël galen bi di ko dóor ca tabale ja te booba seexan ca kaso ba njëlug alxames la ma ko yàlla woon ajjuma samedi dimanche altine talaata àllarba Seex Tijaan génn alxames ajjuma samedi mu firil ma fa ilayka ba mu yëgsee ca lawlaaka mazaara dana asmaa'uhu ramzan li kulli xaqatin wa kiyaani ma xam ni la ma gisee ñu bind ko ca tabala ja tur yaa ngi nii dóor ga ma fab galen ba di ko dóor nag mooy woy yi ma koy woy muy siiw ndax ndënd boo ko tëggul dee su dégg yëmmu ga keroog ba mu ma koy joxit daf ma ni fii xalifa daaw fii yegg seeg yéen waaye nag mbubb bu la ëppee te nga ne fa ñu solal la ko xam nga lu ma ci may fita maa ko ni waaw bu ma ko nit laajee nag ndax mën naa ko leeral mun ma waaw comme leeral nga ko mën nga ko leeral moo tax ma firi ko nii de mais du ma ko tooñ li jaasa laa ci am kenn am ko ci na kudul man alaa Njaase Mbay wax na ci lu doy war ndax daf ma fekk fédération Thiès di ma ko firiloo talaata passé ni tey talaata ni tey journée entière laa toog Thiès bureau fédération baag ñëpp ñu toog fa président pour ñoom ñëpp ma firil leen ko Njaase Mbay ñëw ba mu ñëwee ma xaw a yox-yoxi mu ni ma continuer ndax fa ilayka ni nga koy ràbbe du yow borooma nit ku ne boo ko fekkee ci sa may ci mayam baadoolo te wax na dëgg ñoom bu leen neexee enregistré la seen yëf keroog la ni li ñu daan nëbb ci tarixa bi yëpp bu électronique àggee ci yenn yi baatin yëpp nañu ko génne ndax mu nekk layu tarixa bi moo tax ñuy nëbb baatin ak di wax naa bu ko kii mais ñorul nit ñi bu technicien àggee ci yenn yi kay nga war koo mën a dëggal ci bu biti bi waaye bu biir bi waaye dëggal ñor biti ah seexloo mi télévision bii ci këram benn nekk sama kër courant bi di benn mu taal ma taal su sampee ni télévision bi waa ji dina génn jublu si nii ma sampee nii sambas waa ji génn jublu ne te kenn lay doon te dina tas ci adduna bi kon bu ñu la nee xut bu laqtaab dina séddale boppam 124 000 jëm waaw am na benn nitu yàlla bu aji ba ñibbisi guddi gu ne waa këram jël moome te ñoo koy jëlandoo technique rek ak ingénieur bi xawma nu ngeen ko waxee détaillé la ba nga nekk Kaolack nekk Tivaouane nekk Ngaay nekk Ndar fu ne nga feeñ fa Abdou Diouf bi benn jëmm ñépp seetaan tukki ba séddale boppam ci télévision yi téeméeri junni jëm loolu tabi abi man ko te la boot tabi abi manu ko waaw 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 yooyu ci biti nag ci la technicien yi yem ñee nag limaasa li ko lal
fa yooyu jóge nag ñoom la ñii di seetaan ba nekk ci ay technicien ñii dañoo yem ci matière bi ñee dem ca la sabab matière afnaytu asbaabal xayaati dirasatan waaye nag akasa gi dinaa ko delloo yàlla lu ko tax di akasa wa balawtu ko la wasailil irfani ba akasa gi xalaat ba génne ci yàlla ak taar ba ak décision ba akasa di akasa la ko lal ca ngay deme ba di wax akasa gi aw waaw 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 dem na wax du jàll leer nañ ci fen bi mu ci fen ci dégg bi nga ci am waaw maanaam qawlu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah waaw yasma wax kulla hadhihi maan ida alama iman waaw ci moteur waaw nga dem ci banaan moteur am na kàddu bu tey jib waaw ñëpp a koy dégg waaw gan yi itam bu ñu demee ba nga xam ni jamono ñorom nit ñi egg na ci mën a dégg mbir ci wàllu xaqiqa fekk li gis nañu ko ci matière waaw kon nañu leen ko wax waaw ndax seen dégg dina ci egg waaw bu ñu ko déggee man koo dégg waaw may dolli firnde yu gën a wóor ci loolu ni picc buy sab su picc di sab waaw kii wax ak yéen mooy Majuma Mbaye jànge indi leen ay diplôme centre culturel ba ca Thiès bu mag ba moom la ko njaase jox lii ma doon wax ci matière électronique mathématique yooyu yëpp bu mu ci doon indi na ci ay diplôme ba dégg nga mu yore école booba bëgg naa sax mu xamanteeg yéen ndax léeg-léeg ñu woo ko ngaay ay mission maa ngi ndey ma bokk ndey ak baay kii mooy Cheikh Tidiane Ndiaye kii mooy Galaayka kii mooy Mor Thiam na nga leen xam bind leen boo dematee ngaay nga laaj leen say bokk ngoog sama xel a ngi ci doon nekk sax ndax temps yi dinaa fay faral di joxe ay cours yu mat waaw ma gis ni picc ci daara ji am nañu mën a dégg kàddoom ndax am nañu yàlla mayoon ñu dégg waxu picc fii nu toll nii ci jamono bii nu toll da ngay jël cassette dugal ko ci magnétophone muy enregistré nga bës boroom magnétophone bii xam na li ma koy wax nga bës play bi ak liy enregistré mu commencé di enregistré nga kii ko mu gaaw nga xam ni wax ji doo ko dégg ci rek ngay dégg waaw walla nga yeexal ko mu yeex dootoo ko dégg nga teg ko ci fi nga ko war a teg pour mën ko dégg kon nga xam ni léegi kàddu goo dégg rek baat la benn mu yéex parce que ëgsiwul ci mustawa bi nga war a déggee walla mu paase ko ba bar parce que ëpp na mustawa bi ngay waxe mu yem ci mustawa bi ngay waxe nga mën a dégg ci laa demee ba ni li picc yi wax kàddu gu leer la lii firnde la ci li muus yi di sab kàddu gu leer la baat boo dégg rek kàddu la benn mu yeex ba mënoo koo dégg walla mu gaaw ba mënoo koo dégg asalaamaaleykum waaw xam nga ci loolu Majuma xam naa yéen tey ji yàlla bu ngeen fa guddee xam nga loolu Majuma mooy li ma wax ci bi nga xamee ne am na ay xale yu doon wax naa Cheikh na Ahmad Tidiane yi daa bëgg bi indi beneen alquran parce que mu ngi naa salaat fatiha yàllaa ko wax te ñoom dañoo fàtte ne hadisul qudsi yi daggul wax ak nit ñi itam ba tey daggul yàllaa ngi wax ak nit ñi waxu individuel
waaye comme foofu day sori ma ni leen salaatul fatixi waxi yàlla la kooku tarxiib la bu dee waxi yàlla itam dañu la koy wax noonu pour dégg nga kën ko xemmem mais maa ngi laaj lu fi yàlla waxul lu fi yàlla waxul laay laaj xanaa waxin kay fas wi ñexal ku ko sànni ñexal est-ce que dafa ab bi ñexal ci beneen état kon ñexal ci yàlla la jóge bu fas ñexalee rek mën nga caa teewlu alquran fas wi mën naa ñexal jox la yàlla dootoo ko delloo ca ñexal ga xalaat ba yàlla xalaat ba ber ñexal jox ko fas mu ber baw jox ko xaj